Fils de Mbaye Gueye Junior moo nekk noonu. Fils de Mbaye Gueye Junior moo nekk noonu. waaye ki nga xam ne mooy Papa Lébu la ñu xool ba xam ni naag niinul. arbitre bi nee na fomp suuf si. booy bu ma fontoo Papa Lébu bu ñu présenté mbëri da leen déglu nga xool Papa Lébu Fils de Mbaye Gueye Junior. mi ngi noonu 5e combat de la soirée Fils de Mbaye Gueye Junior moo tent boobu moo ngeen lu weex li moom lañ jàkkaar lool waaye Papa Lébu moo ñu wan ginnaaw noonu arbitre baa ngi noonu di laaj ay sixième ba xam pare nañu laaj na ñaari mbëri ba xam pare nañu arbitre bi sifflé na génn seen diggante Fils de Mbaye Gueye lu muy def ne le arrière na taxaw na le Fils de Mbaye Gueye ba nga mel ni sa turandoo waaye Papa Lébu ngi na le ah booy lii jeexalul làmb ji de arbitre bi waa ne lañ ki digg géew bi arbitre bi waa na lañ ki digg géew bi arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante Fils de Mbaye Gueye Junior moo féetee droite attention Fils de Mbaye Gueye Papa Lébu Fils de Mbaye Gueye mu ngi koy jéem a takk lan mooy xew da ngay yenn wala attention jaxabal ba mooy na Fils de Mbaye Gueye Papa Lébu waaye xale yaa ngi bëree attention waaw waaw Fils de Mbaye Gueye buux na ko mu génn saako ya waaye xolal ma ko sukkaana ndeysaan mi ngi wax ak kan Fils de Mbaye Gueye Junior lay waxal wala Papa Lébu am nga benn avertissement waaw waaw ko sukkaana yaakaar naa Fils de Mbaye Gueye Junior lay waxal Fils de Mbaye Gueye Junior moo ngi amoon lu weex la noonu Papa Lébu ñoom ñaar mu ngi koy dàq ñoom ñaar attention jël na tànk ba ba du ko daan Fils de Mbaye Gueye Fils de Mbaye Gueye xale bi daan na jël bu rëy daan na jël bu rëy Papa Lébu ngi noonu di jégalu ay supporteram waa noonu la say supporter dina la jégal ndeysaan ñu ngi noonu di la tàccu bëre nga boo xoolee yaa tante action waaye lamba deme noonu kii bëree daanu laa ilaha illallah xoolal ma lamba ja nam demee ndeysaan Fils de Mbaye Gueye Papa Lébu ndeysaan boo xoolee moo jël tànk ba jëm ko tegal 16 waaye Fils de Mbaye Gueye dafa reculer benn pas suru xol ko laa ilaha illallah xale bi mën na bëree Fils de Mbaye Gueye mi ndaanaan la mi ngi noonu di encourager adversaire am waaye turandoo jaa ngi ne le Fils de Mbaye Gueye ngi ne le may ndeysaan may seen Fils de Mbaye Gueye ngi ne le mi ngi noonu Fils de Mbaye Gueye Junior moo daan léegi ndeysaan Mbaye Gueye Junior la ko indi Fils de Mbaye Gueye waaye mi ngi ne dem tub suuf di may Boy Lo bu Pikine moo war a bëre li nga xam ne mooy grand combat bi Alboury moo daan ndeysaan
kii moo raw turandoo. waaye ñëwal li si digg bi. salaamaaleykum. ñëwaatal fii. yow ñuy xas kii nii. sa turandoo. sa turandoo. booba waxamu tëgal ma ko. yow kii lu mu dégg maa ko wax nga bëre ba pare ñëwal nga wax ñu félicité la nga ñëw ci li nga bëree journaliste yi nee nañ da ngaa mën a bëre promoteur bi la tëggoo neen da ngaa mën a bëre ngay ñamax li mel ni fi samay gay félicitation. waaw merci waay kontaan naa de maa ngi sant sama boy mafia bi yëpp dañuy sonn si man. sant booy yi ñëwal ma ci gaynde gi nga xam te ni moom nga daan jeexal na. saa xamoon naa ne su ma ko jàppee day jeex waa ndax man lu ma liggéey ak gars yi may àndal nii barke seen naa ay ñoom yëlëb mbër contact bi duñ ma may dara billaahi sama coach Kaana day sonn si man quoi damay dem ba mujj gi dama koy mere ak coach Mbaye day sonn si man coach Mbaye kontaan naa si moom ak ñoom Fallou Jonas gars yëpp ak jeune Mara gars yëpp Kamal Baye maa Ibrahima maa ngi sant ñëpp kontaan naa si gars yëpp ma fi a cur bi Pikine waa Pikine nañ ma xaar maa ngi ñëw barke Seydina Muhammad booy yi ñoo lay xaar ba pare. booy maa la ëpp doole maa dàq bëre fuuf barki leeru arxuraan booy bu mas jàpp da ngay tëdd billaahi lu may liggéey xaju si ñoom Kaana xam na lu may wax xale boo ci jàpp day dëpp comme ni. barki leeru arxuraan mais ñu gis sa adversaire daan ba pare ne day bàyyi làmb nga dem nga langaamu ko. non ça dama xam ne champion la quoi ndax làmb ji da see lëlu ndax làmb ji kollu TikTok am sax mënu ma koo gis barki Seydina Muhammad mujj gi mënu ma am turam mënu ma am dara làmb ji métti si man trop billaahi di sant ñi ma jàppale ñëpp làmb ji métti woon na trop billaahi kontaan naa si ñëpp nañ ma jox aral ba bu ñëwee barki leeru arxuraan sa turandoo. daa dévié waa Pikine ñëpp daan keroog jinaa affaire bi métti ma ne non bu lox loolu père barki leeru arxuraan bu ma jëlee day tëdd sànq gis na ba ma ko gisee Adal Ba moo mën fii sa barki leeru arxuraan bu jàppee sama barki leeru arxuraan bu tëkkoo kii billaahi dama koy rees esaat avance bi bu ñëwee nga jël. kii képp ku koy tëkku xoolal maa ngi nii barrière baa ngi nii barki leeru arxuraan maa ko mën boo yëpp maa leen mën sirëb maintenant ak segmenta ku si pare jël naa la maa leen mën fuuf barki Seydina Muhammad félicitations. sama booy ñoom Fallou ñoom Moro gaa yëpp kontaan naa si ñoom waaw Papa Sagna gaa yëpp kontaan naa billaahi ak mafia bi yëpp waaw ras capitaine mooy loolu kontaan naa si gaa yëpp merci yow jàmm si yow rek jàmm nga am. da leen di disqualifié da leen di disqualifié. disqualification bu ñu bëre bu ñu bëre. yow kii